humanité le temps pari. Ce malheur est dans ce mon wote fi bu wuru soogi ñu na ma ñom nak wa fa gën doof lan ma yebal ci camion ma wolé wala mbuj ñom di jox neen ma tugu ma dem bari sa tol jinda fa ciet ñam ba bir jinda fa ñam bi ci ñor na lool ma ne ciéré tam xari am na ñu naan ñom bu nu mo ñi ba tay ba nopi dal koy delo wat ci tay du mo gëna noy ñam ñu delu ku way jor tan dikku lalé be am na ñu naan buñ ci def lalé ñaxo man de lalé mbépp moma gëna man tay tokko nak ci dé jëna nepp lalé ci sop sop lalé ci reje ba nopi bobu jigeen ñangi ci wañ wa tokko nañu kinaari ba mu ñor noy ni ko am ñu ten ci nak ya jëna fa ci yaay pawa ñom biñ ko toggé ba nopi ñi dañ na ñom ci reje li lañ ci gëna ne ginnaw ba lalé ci sopna nan ko def ciéré ba sé salté man ni lé tété nan ko def ciéré bomba ciéré ba xal ci am na ñoo xamantani bogu mo leen gënal bo démé ba ngaay bu romb pé dem ba pétés ñom ciéré nal mo leen ndax ciéré ak bari ñëri ñoo man fi la taaja bo né bëgg féké déwé may tul ciéré bomba ndax ñama ya ci am mo bari am na ariko bala mo ciéré bomba am na resin mo ciéré bomba sukur sa bari do patas ba nga ca man da ma jébeto man ni nañ ko sen bala na ya po wi ñot ta bari ci bol bi na po bar ci sax sap ciéré ci ñu laal ka ba mo sap lo ci wondu ciéré ba xal ci mo ma kan ko ci am ciéré ju melni nan ko bomba banga si cere bomba magana neex ndax ci dugo gi renna